ahlan bikum Ousmane Sonko Adji Sarr chambre criminelle procès sa kanam attekat ya fa lañ nar a dem doyen des juges fa ngàll tuumay weele ak tëkku na fa ngay rey boromam ci kaw Ousmane Sonko naka noona ci kaw Ndeye Khady Ndiaye ba tax ñoom ñëpp fañ leen di atte yéene kaayu tey ñoom ñëpp a xëy di ñu xamal li ñu mel Vox Populi ne doyen des juges Maham Diallo moo santaane ñu dem procès ba tax avocat Adji Sarr maître El Hadj Diouf nee na fa ñoo kontaan ñun am nañ ndam ndax lii lañ bëggoon te yemuñ fa nag bu ñuy def procès atte bi Adji Sarr fay sàkku nañ ko wane ci télé Sénégal yi en direct avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom fa ñoo fas yéene dugal appel peuple yéene kaay na Adji Sarr kay am na ndam ci xaaj bu njëkk bi ndax lii la bëggoon dem procès réew mi yéene kaay ne ëllëgu Ousmane Sonko nag ci wàllu politique fa lëndëm lii yéene kaay na ko wax la wax ji carte gi fa nar a jaxasoo ci kaw Ousmane Sonko ndax lii baaxut ci moom de procès avocat wu Ndeye Khady Ndiaye maître Ibrahima Mbeng ne man faay laajte ngir yàlla doyen des juges attekat bi Maham Diallo na wax ngir yàlla fan la teg lu tax mu yóbbu affaire bi procès su fekkoon Adji Sarr fa andi benn firnde buy wane ne fañ ko violé su boobaa xel nangu na lool waaye koo xam ne joxewo benn firnde salaam nañu rek nga am na fa maa violé certificat médical ñëw na violé wuñ ko ba pare nga ne nañ dem procès waaye yéen tamit dëgg lii moom mooy lan ma wax nag ñu boole ci Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne sama cliente la naan moom it fay dem procès yor yéen a kaay mel ni ku naan ko Maham Diallo du la tontu man maa lay tontu li tax mu yóbbu affaire bi procès parce que procureur lam ko sant loolu la def fa coppi ko la rek te mbir yi dafa yéeme te garaaw lii kenn musu koo gis waaye dogal bi ni mel bettu Sénégalais yu bari ndax mbiru Adji Sarr ca commencement ba ñu tëgg complot bi ci leen waxoon ne ñun procès lañ soxla te lañ bëggoon moom la leen yoon defal waaye lii nag fa nar a nekk gàkk-gàkk bu ñuul kukku ci wàllu atte ci Sénégal enquête yéen a kaay ne atte bii nag tooke la nar a dekk ci Sonko turbine yéen a kaay na ko surtout buñ ko fa tegee ay daan nag fa yàqu la de dootu mën a bokk ci wote yi ndax fay ñàkk droit civil am kenn ci awakaayu Ousmane Sonko yi ci les si ko yéen a kaay ne bu dee dëgg rek ak firnde ne Ousmane Sonko violul Adji Sarr ñun danañ ko joxe l'observateur ne cappaandaw ca wàll Adji Sarr la ak Ousmane Sonko procès la mujj chambre criminelle waaye fi mu toll ni nag fa ñoo seetlu na Cheikh Yérim Seck moom it fa mujj nekk adversaire u Ousmane Sonko yow seetal livre bii mu bind fa caa wax mbir yu garaaw te ñaaw ci kaw Ousmane Sonko critique yéen a kaay ne këru taskatu xibaar yi Sénégal li fi am du jàmm yow journaliste boo xam ne fa ngaa def sa bopp mercenaire maanaam fañ lay jënd jox la xaalis pour nga bind lu du dëgg yàq deru jàmbur peuple yéen a kaay ne Touba tamit fa ñoo mere lool Cheikh Yérim Seck ndax ca téeram ba fa caa tudd surtout sëñ Touba turbine yéen a kaay ne Cheikh Yérim Seck kay fi mu toll ni moom it fa am problème ndax livre am bi fi mu toll ni ñi ko porte plainte moo bëri yow seetal capitaine Touré ba nekkoon gendarmerie nee na fa koy porte plainte ndax la mu ko bindal du dëgg ñu ne déete waaye Ousmane Sonko moom itamit fa koy porte plainte yóbbu ci yoon citation directe ndax la mu ko bindal du dëgg info yéen a kaay ne fi mu toll ni guerre ba fa tàmbali diggante Sonko ak Cheikh Yérim Seck ndax Ousmane Sonko fa bind ca page Facebook am ba wax ci livre Cheikh Yérim Seck ba la mu njëkk a xamle nee na Cheikh Yérim Seck la mu bind ca livre ba ay fen la dara du ca dëgg surtout la mu bind ci man nag te faa leen di wax xam ngeen nan la def fa jël ay wax yu rafet jéem ko wax ci man ci tàmbaliment bi te gëmut ca dara door di ëlbatiku nag sosal ma histoire yoo xam ne du dëgg moo tax wax naa sama awkaay citation directe ñu yóbbu ko ci yoon ñoom ak Harmattan ñi nga xam ne ñoo defar livre ba te faa leen di wax pexey Cheikh Yérim Seck mooy fa bind livre mel ni kuy attaqué Macky Sall ak nguuram waaye dëgg-dëgg man la bëgg a attaqué ak Pastef yàq der boo xam ne fañ ko koo sant mu di ko def lii fa ñaaw Cheikh Yérim Seck na ko pare nga fa nga may ma tontu la gis nga yow Ousmane Sonko matoo ab leader te mbubam président chef de l'état fa ëpp say mbagg maanaam fa laa rémbu citation bi nga ma jox nag fay tax ma gën a mën a leeral dugg ci détails yi li ma la waxal ci corniche ba yàqale bu jigéen ba joxe naa nag ñaari exemple ci livre bi buy wane ne complot bi ngay wax na fañ la ko def ci mbiru Adji Sarr yi daraa ca amut te sa digganteeg ay mbiru jigéen yi loolu mën naa cee bind livre Vox Populi ne xeexu ñaari sirax moo tàmbali ci ñaar ñii fa mi mujj nag du neex de leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne chauffeur si fa ñoo geraw démbu dem beeg dikk bi ci Sénégal fa xamoon gàllankoor bu mag laa si ne kaay ñu ko xamal réew mi dem ak dikk moo xamutoon démbu askan wi jaaxle bëgg a dem te mënuñoo dem Ziguinchor oto dawut fa département bu Mbour waxi nopp diwaanu Fatick faa ko fàtte ci gàttal Sénégal yëpp waaye njiit réew Macky Sall nee na seen geraw bi du tax ñu deltu ginnaaw de ci dogal yi bu leen di leer ak muy seen jàmm Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne njiitu jëwri ni nee na chauffeur si buñ doon geraw ba naaw fii ba téeméeri at du tax ñu deltu ginnaaw léegi ne fa ñoo mën a geraw rek acca nañ dem Vox Populi ne geraw bi sax suñu waxantee dëgg doxut nam war a doxee am na dëkk yoo xam ne oto yaa ngay daw te aussi tamit geraw bi li tax méttiwut ci askan wi nam war a méttee mooy am na yeneen oto yoo xam ne ñu ngi daw tata yi gerawuñ Dakar dem dikk yi gerawuñ yenn taxi yi gerawuñ ak Jakarta yi loolu moo sowee askan wi moo tax gaa yi yëguñ geraw bi de te am na fukki gerawkat ak juróom yoo xam ne fañ leen a teg loxo leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Mimi Touré fa mer ba futtu nee na Marie Le Pen tubaab bu jigéen boobu dëkk France kenn warutoon koo may jox ndigal muy dugg bi réewum Sénégal ndax li muy wax nit ñu ñuul ñi Afrique gii ak ay pexem warutoon foo dugg ma ngi ko waxee ca tribune yéen kaay la mu ñu wax moom laas yéen kaay mooy rappeur bi ñuy wax Mor Talla Gueye ñu gën koo xam ci nit dof yoon teg na ko loxo de ma nga gardaa wii live bi mu defoon doon wax naqaram ci réew mi ak ni réew mi doxee ak li fi xam yépp ci lu jaaduwut wax ba mer ba futtu ba boole ci ay saaga mu tax gaa yi jàpp ko la mu jàpp moom laa dépêche yéen kaay ba wax ñu ko mooy CCBM feete na fanweeru atam seen chiffre d'affaires ba nag ma nga ca 30 milliards libération moom di ñu xamal ne yaay Fatou Diagne maire bu Ngàcc Nawde am na problème bu mag a mag
yow seetal scandale tooxi doona bu mag wàllu détournement deniers publics alalu askan wi fañ koo randal ak ay marché fictif yoo xam ne dara amut ca ak PV yoo xam ne fañ koo labaje moo am ca mairie bu Ngàcc Nawde am na benn société écran ka ñuy wax Babacar Ndong nekk assistant communautaire ca mairie ba nekkit responsable des marchés ca Promogem mooy programme boobu ñu nga xam ne fa ñuy moderniser fa ñuy yeesal marché yi fa waaja fa lay liggéeye bi ko gendarmerie jàppee nag teg loxo moom Babacar Ndong wax na dëgg ga yëpp ba pare nag daal di taqal yaa Fatou Diagne maire bu Ngàcc ne lu ju njaaga mooy njaag libération ne coordonnatrice bu Promogem yaa Fatou Diagne nam def ba porter plainte ngir effacer ay données ak yeneen yi ni mel scandale ba daal tooxi doona ba fa mu commencé ba fa mu yem lépp la yéene kaay bi leeral